auzubillah bismillah barke borom Tuuba. asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. gannaaw loolu yi seen naafila guddig tey gi di guddig ñaar fukkeel gi ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu ba saar yu jeex benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar yu jeex ñetti yoon. ku def loolu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndamuk bàmmeel. te it yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg aljana. yàlla na nu ko yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yéegul barkeb Seexul Xadiim.